gëstu bis bi ci biir seen émission yóbbalu jullit ak Serigne Mamor Mbacke kennal Serigne Touba. 98.4 foofu rek la gaañi. Touba li sax bi xat kaana mu'tasima. ku tedd ki di Seexul Xaddim borom Tuubaa njaarim bokk na ci dénkaanim yu tedd yooyu nga xam ne daan na ko dénkaani ngir jàngale ci suñu borom subhaanahu wa taala jàngale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci yoon wu nit mën a jaar ba mën a jëriñi ci ku tedd ki di borom Tuubaa njaarim moo tax daan na ko tomb ay tomb di ko dénkaane bokk na ci dénkaanim yu tedd yooyu benn bis ku tedd ki di borom Tuubaa njaarim mas na woo Cheikh Makhtar Binta Lo ne ko Makhtar Binta mu ne ko Mbàkke mu ne ko bu ma leen wanee ginnaaw baax du ngeen jaamu xërëm Serigne Makhtar Binta Lo ne ko Mbàkke ana nuñ lay xame ba noppi di jaamu xërëm ku tedd ki di borom Tuubaa njaarim ne ko Makhtar Binta mu ne ko Mbàkke mu ne ko dama ne bu ma leen wanee ginnaaw baax du ngeen jaamu xërëm Serigne Makhtar Binta Lo ne ko Mbàkke ana nuñ lay xame ba noppi di jaamu xërëm Serigne Touba ne ko Makhtar Binta mu ne ko Mbàkke mu ne ko dama ne bu ma leen wanee ginnaaw laa wax baax du ngeen jaamu xërëm Cheikh Makhtar Binta Lo ne ko Mbàkke ana nuñ lay xamee ba noppi di jaamu xërëm Serigne Touba ne ko Makhtar Binta mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax xam nga jaamu xërëm gii ma leen di tere Serigne Makhtar Binta Lo ne tekk mu ne ko mooy bu ma leen wanee ginnaaw képp ku sant sama sant wi mooy ñi sant Mbàkke wala képp kuy daraja woo ci sama daraja ji moo xam santul Mbàkke waaye mi ngi dund ci sama barke ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem ne na kooki mbooloo topp ci ginnaawam mu leen di digal ñuy def di leen di tere ñuy ba te jëmm jooji li ko yàlla digal defu ci dara li ko yàlla tere bawu ci dara Serigne Touba nee na topp kooki le mooy jaamu xërëm ne ko Makhtar Binta mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax xam nga luy seenuk fay mu ne ko déedéet Mbàkke mu ne ko bu ëllëgee fa yàlla di yóbbu ña doon jaamu xërëm ak xërëm ya fa la leen yàlla di boole yóbbu mu ne ko ñana mu ne ko mooy ñoom Umayyatum nu Xalaf Abu Lahab Abu Jahlin foofu mooy seen kër ñoom ak xërëm yañ doon jaamu te alxuraan doon ko wax naan waxaalu laa tasaruna alihatakum wala tasaruna wuddan wala suwaahan wala yaxuusa wa yaxuuqa wa nasran ëllëg yowmal xiyaam ña doon jaamu xërëm ak xërëm ya ñu àndaloon moo tax ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem ne bëri waa na koo xam ne mbooloo mi ngi topp ci ginnaawam takk lool ba bu yëkkatee ab tànkam sax tànk ba far ndax mbooloo mu bëri ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem nee na jëmm jooji ma nga déqi ak mbooloom jëm sawara te mën mii mënumaa dox diggante mag mu tàbbi sawara loolu la ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem wax nee na itam bëri waa na boroomu bàmmeel bu ñuy siyaare te boroom ma nga sawara ñu di ko lakk moo tax ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem wax ni ab sëriñ dëgg mooy koo xam ne du wuteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci dara képp ku ko topp jariñu fii ci àddina jariñu ëllëg yomal xiyaam man ma wax ni bépp sëriñ bu la gën a bëgg àddina ma tulab sëriñ bépp sëriñ bu la gën a bëggi oto gën laa bëggi kër gën laa bëggi yére yu bees ak i dàll ak i jumtuwaayu àddina ma tulab sëriñ bépp sëriñ bu la gën a bëggi jigéen ma tulab sëriñ ab sëriñ yàlla ak ab yónnenteem rekk la lay gën a bëgg ma tulab sëriñ leneen lum la gën a bëgg ba ko fa wutib sëriñ Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke xalifa bu njëkk bu Cheikh Ahmadul Khadim Khadimal Moustapha mas na am taalibeem yu jóge Ndar ñëw doon ko siyaare si biñu agsee jox ko addiyee ju bëri lool ba noppi tàllal seeni loxo ñu ko addiyee ji nag Mbacke liñ ciy fàggu mooy dañoo ragal sawara lool te bëgg àjjana lool sëriñ Modou Moustapha limaat addiyee ji ba mu jekk mu tegaat ci seen loxo ne leen dem leen fekki ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem ci njaareem bu ngeen demee ngeen nuyu ko jox ko seen addiyee te ngeen wax ko lii ngeen ma wax naka ñu agsi ci ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem ne ko assalaamu aleykum sëriñ bi ne leen wa aleykum salaam ñu ne jëyi ngisek addiyee ga yëkkati ko di ko jox bàyyib Cheikh Saalihu Mbàkke borom Xelkom fil ngise ga ba mu xaw a dal ci seen kaw mu ne leen téye leen seen lii ngeen yor te dem jaamu ji yàlla téye leen seen lii ngeen yor te dem jaamu ji yàlla téye leen seen lii ngeen yor te dem jaamu ji yàlla àjjana mee ngeen di wax ne moom ngeen bëgg ku la mënta tax a jaamu yàlla mënu la faa tabbal sawara mee ngeen di wax ne moom ngeen ragal ku la mënta tee mooy yàlla mënu la faa tee tabbi ba ñu dellu see sëñ Modou Moustapha daane mbir yi nag kon leer na nañ képp ku def lu la neex nag yaag suñu borom subhaanahu wa taala la ba ko ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem déggee ca la wax ne man fahala ma shaa laqiya ma shaa giñ naa ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan man Seexul Xaddim ci loxoom la nekk billaahi wallaahi wa tallaahi Sëriñ Tuubaa nee na képp ku def lu la neex fii ci àddina ëllëg yomal xiyaam sikki sàkk amu ci jiixi jaax amu ci lu la naqari rek ngay taseel bi leen Sëriñ Tuubaa di wax lii day boobu waxaguñu sax seen soxla suñu borom subhaanahu wa taala moo xamal ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem nam ko daan xamale la jiitu woon ci ñii ñëw lan mooy seen itteel lan la ñu bëgg moo tax mu tontu leen njëkk ñuy wax ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem masawo Cheikh Ibrahima Faty borom Daaru Muhti ne ko dama bëgg nga bindulul ma ñaari kaamil maam Ceerno borom Daaru Muhti woo ñaari taawam yu tedd ya mu di Cheikh Awa Balla Mbacke Cheikh Modou Awa Balla Mbacke ne leen bindal leen ma ñaari kaamil bañ ko bindee ba noppi dem yóbbul ko mu yëkkati hëddee ju am solo teg ca ne leen dem leen fekki ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem ca njaareem ngeen yëkkati kaamil yi jox ko te jox ko addee ji toog déglu ko ba mu ñaanal leen jox leen ndigal ngeen soog a dellu si ba ñu àggee yëkkati
yëkkati kaamile jox ko ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem sëriñ bi daane hëkk sa nangu koog ñaari loxom teg ko ci ab dënnam daal di ciy bég lool naka ñu yëkkati addiya jëne ko jëyi ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem mu joxañ baaram bu tedd ba teg leen fee bañ ko tegee fee mu ne kaay leen ma dénk leen te yeewi leen ba ñu ak seene tekk toog di ko déglu moom Cheikh Awa Balla Mbàkke ak Cheikh Modou Awa Balla Mbàkke mu ne leen Cerno Ibra Faati ma leen yónni day daa defaru yéene leen ak defaru nag moo tax mu yónni leen ci defarekat bi tey jii nag kii defare dana leen wax jumtuwaay yi muy defare tomb ñaari tomb baaram ba ca tomb bu njëkk ba kii defare li muy defare li ko yàlla sant mu di ci jëf kem kàttanam digal na leen ngeen jëf ci seen kem kàttan li ko yàlla tere te laalu ci dara digal na leen ngeen bañ cee laal dara lii day ku ci sax foo mën a ne yaay ki ne fi man ku ci saxul nag jotewuma ak yow dara donte yaa ngi ci sama bunt bi bokk na ci dénkaane ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem benn bis mas nay waxtaan ci yomal xiyaam tiitaange ak yu raglu ya fa nekk ak atte ba nga xam ne moom la suñu borom subhaanahu wa taala di atte bis ba muy yawmul xisaab di bisub xayma di bisub natt di bisub atte di bis boo xam ne képp ku yore leen ak doomu aadama wallaahi alxasim bala ngay jéggi siraat danga ko fay ba noppi lu ko mooy doo jéggi sax nag bay tàbbi ci àjjana ba ku tedd ki di waxtaani li ba mu yàgg am ko ne ko mbàkki bis booba yow rek yaa ñu fay xettali ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem daal di koy tontu ñaari baat ne ko fàtte loo ngi fi ak dënnéerloo mu ne ko mbàkki ana ñan ngay fàtte mu ne ko mooy ñi fàtte woon ndigali yàlla yi fii ci àddina ñi nga xam ne itam dañoo xamoon ndigali suñu borom yi ba noppi dënniirlu ko wan ko ginnaaw Serigne Touba nee na ëllëg yomal xiyaam danaa leen dënniirlu wan leen ginnaaw ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem nee na li tax ma sañ ci Touba mooy daw nit ñi ak daw li ci loxol nit ñi bi ma fi ne cëpp itam ñaar rek laa fi fekk muy windey pël ak saawi nag bi ma fi ne jàng itam ñaar rek ñoo ma fi fekk muy ki yàlla rek ñor muy wut yàlla ak ki àddina rek ñor muy mbubboo yàlla ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem nee na kenn ci ñaar ñi jaaxaluma ki yàlla rek ñor muy wut yàlla bu dikkee danaa jàpp ci loxom ba àggale ko ci suñu borom subhaanahu wa taala ndax loolu rek ma tax a jóg képp koo xam ne àddina la ñor Serigne Touba nee na boo dikkee danaa la jox àddina ba mu jeex tàkk ndax yàlla jox na ma ko ba mu jeex tàkk te doyoo ma ko dara daan yow mii soxla ci man àddina ba ma jox la ko ba noppi nag ëllëg yomal xiyaam la ma yàlla di jox ak yonenteem ba ma xooli bët ba ma rokk la ma seqoon ak yow ci àddina muy àddina jox naa la ko ba mu jeex tàkk lee nag ña ma toppoon ngir ëllëg yomal xiyaam ñoom ñoo ko tax a jóg ba tey bokk na ci dénkaane yi ko tedd ki di borom Tuubaa njaareem masa wote ci njaareem ba mag ñëpp teew sëriñ bi ne tëll ne leen ñaari baat rek laa leen di dénk mooy tuubi leen te dem jaamu ji yàlla tuubi leen te dem jaamu ji yàlla tuubi leen te dem jaamu ji yàlla dal ni waat wëriñ dugg ci biir gannaaw ba mu ko waxee ñetti yoon ba ca ëllëg sa mu dellu siwaat ne leen dama leen a bëgg a tekkil la ma leen waxoon bërki démb li tax ma ne leen tuubi leen muy ëllëg yomal xiyam bis penc bu yàlla teewe yonte bi sallallahu alayhi wa sallam teew ñëpp teew ca taxawaay bis bu màgg ba muy yomal xiyaamati akbar sëriñ Tuubaa nee na di nga gis jëmm ji taxaw ba mu yàgg mu jékki-jékki ni waqit di daw xel yu metti ba mu yàgg malaaka ni sëmm ci kanamam ne ko diw taxawal looy daw mu ne ko damaa gis jëmm ji ñàng lool xasaw xunn tàng jër mel ne safara topp ma di ma dàq ñaawaay bi daal mënuma koo gis ñàkk ko mën a gis moo tax may daw mu topp ma rek di ma dàq te lu may gën di daw mu di ma gën di jege malaaka mi ne ko wal munaa